xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Birame Souleye Diop di actuel ministre ci régime bu bees bi yëkkati na ay kàddu daal di tontu kii di Omar Youm di ancien ministre ci régime président Macky Sall ginnaaw ba kooke yëkkati ay kàddu daal di wax que ne waa parti bi di Pastef lenn rek moom moo leen tax a jóg ci abrogation partielle loi d'amnistie biñ na ma amal te moom mooy daal di aar ñu bokk ci ñoom ba noppi daal di tëjlu képp ku bokkul ci ñoom ginnaaw ba kookee di Omar Youm yëkkatee kàddu yooyu nag kii di Birame Souleye Diop ne Omar Youm fan la nekkoon ci réewu Sénégal ginnaaw bu président Macky Sall ci bànneexu bakkanam te yeewoon ay xale ay mag ay jigéen daal di leen di def ay détenus politique ba seen lim ëpp 1000 ne kookee di Omar Youm fan la nekkoon ci réewu Sénégal ginnaaw bu président Macky Sall ci bànneexu bakkanam boomee woon lu tolloog 80 sénégalais yi nga xam ne dañoo génnoon di dox ay ñaxtu kese waaye tamit ne kookee di Omar Youm fan la nekkoon ba président Macky Sall ci bànneexu bakkanam jëlee woon ndogal daal di dàq élection yi ci réew mi di Sénégal ba li ni mel tamit juróon ay nit daal di fi ñàkk seen bakkan donc ne kii di Omar Youm journaliste yi ñoo ko waroon di wër muy làqatu waaye ne kookee sëgëm dafa daal di ñàkk jom li ni mel moom moo sabab muy génn di àddu jëmale ko ci situation politique bi ci réew mi di Sénégal ne tamit du musa daal di fàtte taxawaayu Omar Youm ginnaaw ba mu daan nekk njiitalu groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar ne dañoo sàkkoon ci moom ngir mu daal di may 1 minute de silence daal di koy jëmale ci jëmm yi di Fulbert Sambou ak Didier Badji waaye ne si li ni mel kookee di Omar Youm en tant que njiitalu groupe parlementaire bii di Benno Bokk Yaakaar moom moo waxoon yeneen député yi que ne bu kenn daal di jug daal di jox respect mémoire ñaari victimes yooyu nga xam ne plus de 10 ans dañ koo servir armée nationale donc ne kookee di Omar Youm ñëpp ñoo waroon a daal di yëkkati ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci loi d'amnistie bi waaye ne bu amoon jom am lu muy rus tuuti moom du ci daal di yëkkati ay kàddu. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.